daaw defoon na ko aren ñëwaat na ànd ak gaay yéen ñëpp defe naa xam ngeen Waly Diouf si Feeling Dakar saltige Waly Diouf ngi noonu xale bu ndaw délégation bi Waly Diouf ngi noonu saltige Waly Diouf borom xam-xam bi waaye xamee ngeen saltige Waly Diouf bu baax a baax mu ngi ci diwaanu Jaajaay Wolof chaque année day ñëw ci lamb ji nii organisation pour la si Samson Waly moo tee ambiance bi Waly Diouf a ngi noonu ndeysaan xale bu ndaw a ndaw saltige Waly Diouf waaw nee naa ci heure bii defoon na fi lu yéeme ci biir géew bi xam naa fa ko la jëm waaw tegam la doon laaj tegu ñu ne la tegu cosaan ndeysaan Waly mi ngi
Thank you.